boy man nekkuma men nañ bàyyi. non non mënuñu bàyyi Diallo Edmo. naanal. yow li lan la yow. kii mooy warga Maam Jaara. kii li mbir li ma neex a ngi nii te Maam Jaara tànn sa bu la neex bu nekk ak sa cafka loo ci ñam doyul takkam ci kul de am na gold ak silver am na super am na jasmine Maam Jaara moo génn bees tey lii ka neex fuural ba muy weex yow boo ko ñamee di nga doole ba muy moom te Maam Jaara ñu naan te Maam Jaara ñëwal ñu naan cafka bu Dakar ñu naan jëlal buuxal kaay naan te Maam Jaara délicieté. ma ni mbokki Louga mbokki Sénégal mbokki àdduna dama ni gars yi benn place rek laa leen di dégtal mooy fan Diop création maître tailleur bu mag bi nga xam ni bu ñëwee mu rafet bu ombee mu rafet Diop création fan la nekk mu ngi fii ci Louga ci montagne dama ni gars yi kuy naan ngelaw boo gisee caagri mët ta wax tailleur bu mag bi moo leen di may doyen ak koor gi. يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنه تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنه تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك xale bee ngi nii. maa ngi nii si la nekk. yaa ngi jàpp sa bopp. waaw gis nga. ah loolu dina ma neex tey nga ne sa appartement bële bu subaa nga ne sa appartement bële. waaw da ngay laaj. ma wala da ngeen ma yaa ngi fii ma ne xaaral ma ñëw def li ma def ñëw gaaw dañ ñibbi. nangu naa la de. maa raw. tey dama bàyyi. du ma la bàyyi yéen a ngi def fee keroog di wax ak yow nga génne ba mer. ay waay ji ni mu demee la woon rek. nu muy demee ne nag. waaw mais man loolu sax laa bëggoon ñëw si. parce que man temps yi franchement nelootuma guddi damay xalaat rek. Ramatulaay à chaque fois bu ñëw sama kër su ma demee la fi ñëw genre bu ñëwee Ndiaga la fiy fekk en plus de ça ba temps yi daf ma commencé ko poser ay questions yu bizarres à son propos. ah léegi kon sa xel mi daal yaa yi da nga doon nelaw léegi yeewu nga man ni laa bëgg si yow ay nelaw dama ay fin yow yaa ngi nelaw ñuy rëkk miir bi ngay tëdd di nelaw nee na ñu daaneel boole nga tëdd di nelaw yow lépp di jaxasoo di lépp nga tëdd di nelaw waaye taw tey nga yeewu. non ko da ngaa dof. yeew nga ne doo yeew jamono ji nga xamante ne léegi moos ñëpp a fos. preuve la. waaw pare ma pare rek yow rek leen preuve laa indi man duma waxantu. indee si nga de. preuve laa indi tooga rek yow xoolal. yow lii lan la. noo gis. non kii il n'ose pas. fóonante. sama téléphone bu ko yàq de fóonante baa ngi noonu. fóonante baa ngi nii lu leer nañu fóonante bay fóonante si koor xam nga nit ñi dañoo xaraam sama kaw balcon laa toog taxaw bis si guddi di jël air. non lii du dëgg. man bëgg naa ko yor xelam di xalaat. man duma waxantu dangaa war a nekk ni tey yow ñàkk nga fulla ñàkk nga fayda yow lan la. lu sa problème. Adja lu sa problème laa bëgg a xam yow loo am loo jëlee sa paa idi ñoo jox ko sa njaga mi lu sa parents yi jox nga jox ko njaga pour lan te njaga jaru ko mi ngi nii di la trahir ak sa meilleur ami. fii laa toog mën a yaasin di la ko wax nga mer ba dem sa yoon mais tey lépp leer na damaa bëgg nga bàyyil ma njagam yi bàyyil ma njaga bëgg la bu la bëggoon la def lu bon nii lu xasaw di la ko def dañoo war a sant de damaa bëgg nga ba ko de bàyyi ko dem say jéeg bàyyi di mee bëgg na la yërëm na la yeneen la lu ne si àddunaam këram a nga nii léppam pare lan la manqué jabaram jaa nga ne ba ko xool xalaat ko dama nga sëy indi moo gën si yow dama bëgg bu ñëwee nga génneel sa kër moom bébé nama naa la oh sama ini mau dah masih masih xarit bi lan moo ko daal kii lan mooy problème. pour ma wax maa ci yow vrai imbécile nga. dugal génn day sama kër. qu'est-ce qui se passe. dugal génn sama kër ak yére nii. yow ma fab la ci mbedd mi xam nga bàyyi ma de. lan moo xew. tekki woo dara ma fab la indi la sama appartement loo bëgg suba ba ngoon ma defal la ko
mais ma yow li nga may fay. looy wax nii man. comprendre lan ngay wax nii mais mais lan ngay wax nii xaaral ma expliqué la. njëkk amul lu ma expliqué génne sama kër. yow lan la ki lu xew. génne may sama kër ñëwee nga may accueillir nii. yow génne sama kër. defal naa li nga def yow rek la mais génne sama kër lu muy def nii génne sama kër. di nga def fay. sant yàlla bàyyi si jàmm. alhamdulilah nga coono ji. sant borom baax alhamdulilah rabbil alamina lu doon yóotu lii yàlla def na si jàmm. ndax yàlla dogal na may na la soxna. alhamdulilah rabbil alamin ba gis kilifa yi. wax dëgg yàlla moom kilifa yi jullite yu am lislaam yoo xamante ni doxuñu daray tànki caaxaan. jàppoon na la bis nag nee nañ la dimanche incha allah bu neex yàlla moom mën na say si incha allah bu neex yàlla bu fa toogee daal yow yaa ko fa bàyyi. maanaam bu ma neexoon tey nii mën naa dem fanaan. yeewee nañ la kay bu la neexee kay. alhamdulilah rabbil alamin nga dem incha allah. xale bi nag mosuma ko teg bët. waaye ba ma fa demee ba gis ko xam naa ne xale la. waaye nag bu ñëwee nag ah na nga ko dimbale mottali ko. te yërëm ko te nga xam ne xale la yow yaa koy jubbanti. ay waa këram nag am na lu ñu mooy wax. xamal nañ ma xale bu baax la. ku am yar la ku am diine la. nee nañ ma tamit diine jooju nag na nga ko mottali yow mii kilifa am. kilifa gu lewet day fexe ba njabootam ñeme ko te bañ koo yeb. ndax kilifa bu yëkkatee doomam jox la daan na ko def am na ci yow yaakaar. ndax bu fekkente ni tey may na la soxna am na yu bëri yaa ko mën a mottali ci moom su ko defee incha allah ay waajuram bu ñu ko gisee seen xool dina mën a sedd ñu xam ne kii mi ngi ci ay loxo yu wóor. te nga góorgóorlu nag bu baax a baax kontaan naa trop yow ko borom baax nga. wax dëgg yàlla méritoo nga lépp lii. wax dëgg yàlla moom macha allah. wax dëgg yàlla ñoo jullite. voilà ñu am diine la ma waxoon boo ñëwee laajuma la dara. dëgg la sama doole ku ma ko yor. topp tool ma ko laa bëgg ndax bu dee añ ak reer rek am na. ñun imam li mooy suñu rôle. xool loo xamante ni nii day jàdd yoon ñu defar. xool loo xamante ni luy jubóo la ñu gën a boole. li mooy suñu rôle. waaw moom taxawaay rafet na si dëkk bi suñu imaam réew mi yëpp de bu meloon ne yow. gëm naa ni problème dana fi gëj lool. incha allah bu neexee ñu lay sant di la gërëm. bu soobee yàlla incha allah kontaan naa lool fi ndox mu solo laa war a wax. maa ngi ñëw yow ak kër ga. ah baax na maam maa ngi kontaan naa lool. incha allah bu neexee yàlla jërëjëf incha allah. ok alhamdulilah. laata na lu xawati yow mii dangaa rek ngay wax waxati ma lu xaw rek ngay kan xam naa ko la ilaha illallah dangay wax kay ay waa ji ma ne nouvelle bi nga wax moo dàq si nouvelle bii rek a ma dese woon man bii rek a ma dese woon sama lépp pare woon na alhamdulilah ay xoolal sa kër laa bañ a jeexal dégg nga après daa rappelé ilaha illallah xam nga naan yàlla du ma seetaan benn yoon soo de nag bii nag ëpp na nag dañoo ëppal mën a wanewu ñun ñëpp mën daa xoolal bi ma dese woon soo de bi ma dese woon fi mu nekk nii sa Yacine laa jëkkee Yacine di ànd ak man mën a moom ñiy galère guddeeg bëccëg mu la si doon a xaritoo mu naan day dem ay Europe di ma fi bàyyi waxatu mu dem Europe am fa faram ba am ak moom doom ñëw Sénégal nag kenn du ko romb wala sa aas
daa doyee waaye sa as laa def wax sol nopp bi as wax ko secret yépp ni ko kii dalay lekk bi Yacine bëggu la pare pas doyee li ma ko wax lépp relation bu jeexul woon man sama su ma waxee man fàlla sax kenn du war koo gëm ay doom bu góor ak ay doom bu jigéen laa siwaale maa dem këram woo pas doyee wax li ma koy wax lépp ni ko sa ni woo jabaram ni ko sa jëkkër lii ak lii lay def defal la dara defal la tous di doxaan sama xarit intime lay doxaan maa wax lii pas doyee ak mbeen ay man nag damaa soxor nag Adja nag moom ñàkk fayda ak matati bu waxee muy ci kër naan day tubaab la olof nag moom nee déggatu ko mbeen kooku nag moom laa si gën a jéppi xam nga ni man war ne këram keroog naa ko sëy bi dama ko doon coytu di xool ba xam lan lay wax di ko seet li ma ko préparé nag moom ma dem tase moom sa mbedd ma jàpp ko man day marché day nduggi jëkkëram xoolal nangul dara teg ko si kër gu rek le nangul dara juróom ko njabootam jéem mu toog di sëyam jëkkëram lu la koy yónnee lu la koy jox mu ñëw ànd ak moom fu ne mu dem fa def va et vient ma woo ko taxaw moom sa mbedd moo xam ne koy wax sol na ba mu fees del nag ñu may amee sa naan ma sol na jëkkër ji ay waay maa kontaan waay ay waay kontaan naa de laa wow àndaat rek ñëwaat nii commencement à zéro fi mu nekk nii ñun ñëpp ay àndaat amul kenn kuy dem bàyyi sa morom maa soxor de باركها المولى وأدامك الجنة عطر أنسامك محلى صيامك محلى